الحمد لله رب العالمين. وسيبي سيني ولي مولاي بيكو سما كو خنا ما راغا ني سنت دي اجاو سيميو ريرو بيغ بي سيني بي ريرو بيغ بي صافنا ني كوكوي فري ساو سو واجي ديبيتري يا سلام فري ساو ديبيتري يا سلام فوني في تي غارو تير دي امنا بنين صاحو نيك تي غناو داي سلايكو مي لو صاف لاي ديفار hey man afabi batay dafa saf sama lamine loxo ba saf manam limi doyna nga dal yalla nako yalla defal ci dama limi def rek dama man limi def rek te pourtant bama demé demb mira ma togal nga lek mané ko man munuma lek baye sama jabo man fuma dem damay jobal damay jël dal yobu keur ga bokk sama jabo xam nga lolé ki xam moy nit ku bax kilifa gu mat kilifa xam nga li gatchi nga dem ci restaurant wala nga dem ci dibiterie dem lek say ganar wa dem lek say dibi sa wa keur reere som bi teud bo nit bo teud wara sonna man de sama yaram nangou ko wax deug yalla ni da ngay xam nang assalamu alaykum Binta, xam nga ndëgg mëna faté. Assalamu. Nga def? Maay ci sa. Ni xalay ni fa yaay. Na wax kër ga. Mama la xala. Ah, sa Allah ji bi. Allah ji sa tumi fa. Yéne ci jaam bu baax, ci jaam bu baax. Xam nga ko ta. Ben ci jaam. Dédé. Ha na mu la la akhel mu nekk ci yow. Sama xal tan la ni mëna jëssal. Hmm. Masha Allah. Sama boy lay def ni rek damay kon. Sama goor gi sekk rek. Yoku nu ñaanal ba xana yaay. Ni fon lay la. Ana ka ca dess. Khadi. Ma xali xawma ma ndar ko ko mom duguma dara buguma sa xam tout fatima yaay bayil ma xali ah xali seytanena xali waba jigam xali soxorma xali bu don soxorma tay nga genn keur ga xali mel fi yummi sa kanam gi ak sa bopi mënu ci def ful ak ndox ante jaaxal na may ay ni ma wax jaaxal na ma de bu ma la jaaxal do ndax da nga di ko ne xadi jappewu la mak jappewu la nawle xam nga xadi luy mbiram fexe nu ma génnee kër boobu moo ci kër ma yaay man li ma jaaxal mooy xadi fu mu toll day ñëw ci man xadi fi mu toll mi ngi may tëf mi ngi dugg ci man guddi mi ngi dugg ci man bëccëg yay xadi won ma ni man mi magam la mu top sama ginaaw yay xadi lan la wara meuna pexel xam nga mi xet dedet yay go ma lo xadi capacité ni yegul fofu ba xadi bo tojna bu jeukeram dafa ñak fayda ci kanam way yawi de fani waro nelaw de lumuy te nelaw sa waji chou tout bon sa way nak vraiment demba tay sa waji mais da nga won du dug mu jaralon la ngay xex fi ci señ bi ana mu dug na leke dama bëgg xam lan nga wax ci dug gi say do sot ni ngay wax ay dug di ka dug do sot ni ngay wax ni mu defé rek la wax nak yow xamul lu ñom seen intérêt personnel li soga dé ñom seen yoon nekkul ci intérêt peuple bi ñom déjà dafa dem ba nga xam légui dama jaboliser politique sax ba ku ni politicien nga ñu fété la fu bon té l'islam dafa nangu politique waye ñi ñu kay défé mo baax man da li tax mudd metti mom moy dama ko jappal comme sam bop tay lu mom mo sox ci aduna gem nak bamuy dem tagu na la ok ci journal rek la yegg ni dem na la te yow jaral mom yegul sax ni xexal nga ndax lolu diko weddil dotuma dalte de dal la dal le sama de su dund gi dal la dalat kenn ci aduna ba jarte xex kenn lolu man kenn ba jarte kenn xam nga ñew xey man seen bi do ma ñu doon ma ñu xey ay ma xey lolu ah xam nga damay dem na yow kon nak ñu xey bo kay da xam na ni rendez-vous ak toile ay am na problème de waye dafa ñak fayda ci kanama lu mu ko wax lool lay def yow nak so gor gor lu ba tey sa jëkkeer ba loko wax mu def ka ci yow lay dess sama dëgënte sama jëkkeer bayyi non dang mu sédd yaay sama jëkkeer mi may topato amunu benn problème may na ma jamm may na ma salam yow bu ma fontu lima bëgg nga doxale ko ci biir kër gi la bëgg nga doxale ko
Thank you.